أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن كل من لم يحبني من الرجال والنساء وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لساني وقلبي ساكري كما عند الممات مع الإيمان يا الله سدد لساني نوّر جناني صفي أماني وسد براي وكن مهيسا لنا من شر حسد مع شر فم وضر عين يا الله وضر سحر وضر خلق إنسهم مع جنهم والسوات سمي الله وكن أمامي وكن خلفي وكن وسطي وفي يمي للشمال يا رجاء يكوني باب الهداية مخلاق الخواية مفتاح الدراية يسأل خلق الوسني لنبلونكم لصابرين حسب الناس لكاسبين bokk julli di bokk taalibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel fas yéene dellusiwaat ak yéen ci sunu waxtaanu alxuraan wi nu baaxoo amal ci weeru koor tey di sunu bindub tey ñuy waxtaane saar wu am solo saar wu bari njariñ di saar woo xam ne saaru ngëneel la saaru tawféex la saaru xéewal la saar la woo xam ne saaru bégal la waaye saar la woo xam ne saaru bakar feggu la waaye saar la woo xam ne saaru tànneef la wu yàlla sunu boroom wërsëgal xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moom saar woowu nag doon saaru màgg ku ne xam ne saar woowu ñu fas yéene waxtaane mooy suratul xadr saaru dogal ba di saar woo xam ne ay ngëneelam bari na lool sababu nusuulu aaya bi nag saar wi bokk na ci kenn ko bokkoon ci waa bani Israil ci niti yonenti yàlla Muusa alayhimu salaam koo xam ne day dafa waxoon wax ju kéemaane ndax moom alayhi salaatu wassalaam dafa fekk ne dafa bëgg yàlla ba gëmewut borom bi waaye di jaamu yàlla jaamu yi tar moom alayhi salaatu wassalaam mu gis ne kat am na benn jaam boo xam ne wax na lu rëy te xam ne ne loola jaam ba wax yàlla nangul na ko jaam booba noonu ci jëfam jooju muy yonente yàlla Muusa ginnaaw bi ko yàlla wërsëgalee mu not kooku nga xam ne moo yoroon mbaam ma waroon ca àndoon aku nitam ci fii nga xam ne tey mooy Jérusalem di Quds wala nga ne fii nga xam ne mooy Palestine ñu dëkkoon fa ne fa doon fa jaamu yàlla doonoon koo xam ne nag daa amoonum mbaamam daan ko war waaye kooko nag doonoon boroom xam-xam doon boroomu ismulaal ahsam yàlla sunu boroom joxoon ko ko mu man ci lool kooko nag doonoon ku kéemaane ci jaamu goo xam ne daana ko sonne ci jaamu yàlla waaye nag mu demoon ba yonent yàlla Muusa sunu boroom jox ko ndigal ngir mu dugg Palestine foofu ñuy wax Quds ngir mën a woo ña fa nekk indi leen ci ñuy jaamu yàlla sunu boroom ca gën gaa rafetaluk jaamu fekk na foofa am na ku amoon sekkere turu yàlla daan ko jëfandikoo aw nitam bàyyi woon ko xel lool waaye nag teewut loolu mu doon koo xam ne bu ñaanee yàlla wuyu ak ñaanam lépp teewutoon nag ab xir la woon maanaam ko ñàkk la woon kon nga xam ne bari na ci nit yàlla yoo xam ne dañuy ñàkk da leen di yomb lool moom boroom xam-xam boobu nag doonoon boroom turu yàlla woowu ñuy wax nag mooy ki ñuy wax Balaan ibnu Baawora Balaan ibnu Baawora daa doonoon ku kéemaane ci turu yàlla woo ko suñu boroom joxoon waaye keroog bi yonent yàlla Muusa duggee foofu ànd ak banu Israil te ñenn nag ci waa bani Israil waxoon seen wax ju rëy ja ne ko ñun fii la ñu toog waaye booy xeex nga def xeex ak sa ànd ak sa borom nga xeex waaye ñun fii la ñu toog demuñ ba ko yàlla wërsëgalee ba mu dugg yàlla toroxal Balaan rekki ko
ngir ñaan yàlla gum naroon a ñaan yàlla yonent yàlla Muusa te malaaka yi ñëw doon aw lay mbaam mi it wax ak moom doon aw lay ci ne ko kii yonent bi yàlla la nga bëgg koo ñaan yàlla ana yow kon tuskare nar da laa ñeel te balaa an fexeel gën ko fexeel nag ñu ngi ko jaar ci soxnaam xam naa xista bu gudd la buñ ko tàppee dana gudd lool. Balaan ibnu Baamora moom nag ginnaaw bu yonentu yàlla Muusa suñu borom wërsëgalee ñu not ko notu nitam bañ dugg ci ba ñoom ñooñu yàlla alag leen ñeneen ñi ci des yàlla dugal leen ci diine dafa am nag biñ defee xéewal googu nag bi mu yaatoo dafa am koo xam ne dafa sant yàlla ci fekke goo xam ne fekke na ko xare yonent yàlla Muusa yu bari te yàlla defal leen ci ndam am kenn ci biir nit yonent yàlla Muusa yooyu nag ginnaaw ba leen yàlla notalee Balaan ibnu Baamora bañ dëkkee xut am kenn ci ñoom ku jóg nag daal ne man de maa ngi sant yàlla ci bam ma dimbalee ma ànd ak yonent yàlla Muusa alayhimu salaam ànd ak moom ci xeex yépp waaye nag maa ngi sant yàlla sunu boroom subhanahu wa taala mi nga xam ne sama ru mi ngi ci loxoom moom mi ma wërsëgal ma dund juróom-ñett fukki at daan ne nag maa ngi leen di seedeel yéen mbooloo mi diirub juróom-ñett fukki at sax laa bëgg a wax diirub juróom-ñett fukki at yu mat sëkk a ngi nii yoo xam ne day musuma cee mooy yàlla te dama dëkk di woor bëccëg yi di fanaane naafila guddi yi te yàlla nangul na ma te yàlla it nangul na ma loolu nag bi ko Seydina Jibril nettalee alayhi salaatu wasalaam dafa topp nag léegi yendalatul fanaanatul di war bëccëg yi di taxawe guddi yi di naafila na li waraloon mu taxaw di naafila ba tànkam yi di néew wi ak taxaw fi nga xam ne fi la war a naafila mu takk ak buum ci kaw raccantal ko ci baat bi ngir bu ko ay nelaw naree dikkal bu ko buum gi raccantalee rek ndax da daan taxaw sax lu yàgg bi mu demee nag ba bëgg taxawaay bi gën di yàgg nga xam ne dafa mujj takk ak buum ci kaw raccantal ko ngir bu ko defee ci baat bu demee ba nara ay nelaw bu ko naree fëkk raccantal bi xoj ko mu mën a yeewu suñ borom nag bi mu demee ba gis nag ne jaamu yàlla gi fi mu ko toll ba yaay Aysa sax doon na ko wax naan ko ana jaamu gu metti gi ba mu ne xanaa du man maay xeyrul alamin man la yàlla tànn ma gënal ko ci mbindeef yi te dama gis jaam boo xam ne ñeme nag jaamu yàlla te jaamu na yàlla jaamu goo xam ne néewaa na nga gis jaam bu ko jaamul te man nag maa gën a yell ci jaamu yàlla googu noonu pour ma defal ko sunu borom te kon nag bëgguma kenn di am ci yàlla sunu borom jaare ko ci jaamu yàlla lu ma dut am moo tax may damay góorgóorlu ndax man maay xeyrul alamin def ko ay at ba bis rek Seydina Jibril ñëw ne ko day sa borom xam na sa yéene xam na sa yëg-yëg xam na sa tolluwaay moo tax wërsëgal na la yàgg saw xeet indil na leen saaru màgg wu tedd woo xam ne day ci guddi gi nga xam ne ci la alxuraan wàcc muy laylatul xaddar guddi googu doon guddi weeru koor donte ne jamono booba jullit ñi tàmbalegun woon doon woor ak yu demee noonu waaye teewut it weer yi ñoom ñi ngi fi woon di dem di ñëw guddi gi it yàlla sunu borom mi ngi ko daxañoon ci biir guddi yi te xamalagu ko woon kenn alayhi salaatu wasalaam ñëw mu xamal ko ne ko mi ngi ci weeru koor ma ngi ca mujj ga mi ngi ci xaaj bu mujj ba xaaju weeru koor maanaam xaaj bi rek buñ ko waxee moom ci gëgëstal daal mooy la tàmbalee ci fukki fan ak juróom yu mujj ya daal jëm kaw ca guddi googu guddi la goo xam ne guddi gi gën ci guddi yi lay tombeel waaye guddi la goo xam ne saa yu ñëw day tool ci toolaange lay ñëw moo xam ci fukk ak juróom ñaar moo xam ci ñaar fukk ak benn moo xam ci ñaar fukk ak ñett wala ñaar fukk ak juróom wala ñaar fukk ak juróom ñaar wala ñaar fukk ak juróom ñeent waaye daal ci toolaange lay ñëw wala ñaar fukk ak juróom ñaar guddi googu nag bi ko alayhi salaatu wasalaam bi ko Seydina Jibril xibaaree dafa mbégte moo xam ne yàlla rek a xam doyam mbégte ma na mu toll moom nag alayhi salaatu wasalaam ci la ko suñu borom wàccale saar wi di sóoratu xadri di saaru dogal ba muy inaa anzalnaahu fii laylatul xadr saar wi loolu mooy sababu nusool bi nga xam ne kon kay juróom-ñetti fukk at la wax na yoo xam ne fanaanee woor bëccëg yi di naafila guddi yi yàlla suñ borom moom ñëw fulal ko xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam defal leen ca buuñaa genn guddi rek goo xam ne boo ko màggalee mel ne na dund nga juróom-ñetti fukki at ak ñaar ki weer ndax bu newee ci biir waxtaan rek dangeen ko dégg moom saar wi ñu war a waxtaane nag saar la wu màgg wu tedd doon saar woo xam ne mi ngi wàcc màkkatal mukarram waaye ginnaaw bu sóoratu Abasa wàccee moom saar wi moo ci topp doon juróomi aaya moom sóoratu xadri
mi ngi doon ci alxuraan nag juróom-ñeent fukki saar ak juróom-ñaar muy 97e juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar saar ci alxuraan saar wi ñuy waxtaane moom la. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. inaa anzalnaahu fi laylatul xadr wa ma adraka ma laylatul xadr laylatul xadri xayrum min alfi shahri tanassalul malaaikatu wa ruuhu fiihaa bi isni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajr. mu ne ci turu borom bu tedd bu màgg boobu daal ci lay tàmbalee samay wax ak samay jëf moom mi nga xam ne mooy borom xéewal yi di borom yërmaande ji, moom mi nga xam ne képp ku bëgg barke ci turam ngay tàmbalee yam ci moom, waaye mooy borom xéewal yu yaatu yi di borom yërmande ji daj kàpp àdduna bi. yërmandeem jooju nga xam ne moom la wasal ci mboolem mbindaafonam yi. moom borom boobu nag mooy borom xéewal yu sew yi nga xam ne da koo xaroo jagleel ko ñi nga xam ne dañoo sonne ti di ko jaamu te boole wunu kook dara moom subhaanahu wa taala ci gën gaa rafetaluk jaamu, ci bàyyi xel goo xam ne bàyyi nañ ko xel seen borom, moo xam ci koor yi, moo xam ci mboolem façon jaamu yi, moo xam ci sakkaan, moo xam ci asaka, moo xam ci aj màkka, moo xam ragal yàlla goo xam ne ñoo ko cay taqoo. xéewal yooye nag doon yu tàmbalee ca bàmmeel ya ba bis penc ba keroog ñi daan ca dégg ba keroog ñuy tab bi àjjana sax fa dakk. mu ne ci tura borom boobu daal ci lay tàmbalee samay wax ak samay jëf. mu ne ko yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam, nun yàlla ñoo wàcce de ci guddig dogal ba, ci guddi goo xam ne ñoo ca dogal lu am solo. nun yàlla kat noo wàcce ci guddig dogal bi. guddi googu nag ñun ca la ñu wàcce alquranul karim. ci guddi googu nun yàlla ca la ñu wàcce alquran muy guddig dogal ba. alquran nag ku ne xam na dayoom akub tolluwaayam. guddi googu nag ñu wàcce ko ci muy guddig laylatul xadr. nun yàlla ci lañ ko wàcce. moo tax mu ne ana lan moo leen di xamal laylatul xadri. nun yàlla mi leen wërsëgal guddig laylatul xadr yow alayhi salaatu wasalaam yaag sew ñooñ, ana lan moo leen di xamal laylatul xadr. mu ne laylatul xadr nag na nga xam ne mooy genn guddi daal goo xam ne dëxëñ naa ko ci biir weeru koor ca mujj ga. mu doon guddi goo xam ne moo gën junniy weer. kon lañ leen doon wax léegi kon mat naa bàyyi xel te junniy weer boo ko xoolee mooy juróom-ñett fukki at ak ñaar ak ay weer yu teg. waaw mu ne guddi googu nag mu ne bu ñëwee yow alayhi salaatu wasalaam, mbooleem malaaka yi ñoom ñépp dañuy wàcc ànd ak seen njiit la muy seydina jibril alayhimu salaam. moom day ñu wàcc nag ñëw, waaye ñoom ñépp ñëw ga ñu ñëw nag ci ndigalul seen boroom lañ koy defe, ci ndigal loo xam ne yàlla sunu boroom jox na leen ko ngir ñu mën a wàcc ànd ñoom ñépp ñëw nag ci ñëwin wu tedd, ñëwin wu màgg. moom sunu boroom nag moo leen di wàcc ñu ñëw nag ànd ak seydina jibril ci mépp mbir nag lañuy ànd ñëw ci mépp mbir rek, moo xam ne lu soxal ab jullit la ci lañuy àndandoo ñoom ñépp nag wàcc ñëw ci seen njiit di seydina jibril alayhimu salaam ci guddi googu. ànd kook yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ñooñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci jaamu yàlla. ñoom nag ñu ciy jéggalul nit ñi, ñoom danañ ci jéggalul nit ñi di ci xool xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. boo demee sax ci ñi nga xam ne mooy ñi amee xam-xamu biddiw dem nañ ba gis na sax guddi googu day ci la ñi tànn, ci la suñ boroom di tànn ñi war a jëm ëllëg, maanaam ñi war a fekkewaat déwén muy guddi gi laylatul xadr. moo tax de sunu sang ba aseyx saalih daana wax ju am solo ne ki ko yéem dëgg daal mooy ki ñetti guddi yi di fekk ci kaw lal. guddig laylatul xadar, guddig yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak guddig safar. nee na daal bu dee am na ñenn ñu ko yéem daal ñoo ko yéem. kon muy lu ama am solo tamit a bàyyi xel.
waaye nag mu ne ginnaaw ñoom ñëpp nag ba ñu àndee nag ci seen ndigalul borom ci mépp mbir nag ànd ak seen njiit loolu di Seydina Jibril alayhimu salaam mu ne nag doon nag bis boo xam ne nag guddi googu guddig jàmm la te it day làmboo ci mépp mbir ñoom danañ làmboo ci mépp mbir te it jàmm la moom la làmboo ci mépp mbir ba baa fajar ga di fenk wala nga ne sax ba baa njël di jot waaw njël nag suñ ko waxee mooy ba fi diggante leeru jant bi ak guddi gi maanaam leer gi ak lëndëm gi fi ñuy tàqalikoo foofu mooy njël ñoom malaaka yi bu nu wàccee danañ nekkadoog nit ñi ba waxtu woowu ñu doog a delluwaat ca delluwaay ba ci seen ndigalul boroom kon guddi la goo xam ne guddi gu bari ngëneel la guddi gu tedd la guddi gu màgg la waaye guddi gu sutura la guddi xéewal la yàlla sunu boroom wërsëgal ko xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga gis ne kon ku ci fekke ñaari laylatul xadar kon daanaka jaamu nga ya taxawaay na kon taxawaayu jaamu yàlla maanaam téeméeri at mën naa ne ak juróom benn fukk ndax ñaari 80 loolu ku ko yàlla wërsëgal nga fekke ñaari laylatul xadar rawatina nag xeetu yonent bi ngay fekke di fekke rek te fa la ñu jëm dara du fa doy ndax nañ ko waxee woon rek ña fa ne ku leen fëggoon ne leen lu ngeen gën a bëgg deesiwaat àdduna lañuy wax nañu ko sunu yaakaar Seexul Xadiim waxee ci téereem boobu nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan kon mbokk yi saar wi gàtt na lool waaye fees na dell ki ngëneel saar wi saaru bégle la kon am na solo lool xam naa bu ñu ko toppee dana gën a gudd waaye dañuy far wàcc foofu sunu kàddu lu ci jub ñu sant ko yàlla lu ci dëng ngeen jégganu ko te xam ne mata dig doomi aadama seen mbokk la seen xarit Sëriñ Mbàkke Lo Xasaayit Ngaabu di wax li borom xam-xam yu baax wa li kulli jawaabin kabaa wa li kulli alimin xafa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu